mën a am dugub bi nu muy mel. dugub bi nu mu doon mel. dugub bu ñu soxalee pare rek nga yëy. rek dugub nga xam nga dugub boo déggee ñuy wax diw day boolu. waaw mooy nawet jot nga jël dugub bi rocc ko di ko yëy. mbër yi xamuñu ni dañu war a dem jënd dugub tànn ko ndax day am xeer tricherie bi dafa bari mais nga xooj ko boo ko xoojee def ci tuuti xorom ak tuuti suukar mu nooy nga yëy ko xam nga mâchoire mooy tax mbër am doole fii ne bëri am na mbër yoo xam ne du mu tudd seen tur du ñu am doole bu ay raasi mbër lañu mais seen bëñ yi dañu bënn du ñu yëy lu mokk dañuy warax sooy warax nag doo am doole kon ci wàllu lekk li tax mbër yee woon ñoom booy bambara ñoom mbay géey ñoom dubal lees mais lu tax sooy warax doo am doole non man boo yëy lu mokk du mokk mënuloo am doole suñu morooma bu ñu moroomalee man ak yow nga am yi bëñ am ay dékkeeg yu baax di yëy muy mokk man samay bëñ bënn dama lay jëkk màgget xam nga dugub xam nga doon naan cere bu fanaanee si biir borom jàmm rek lay am maanaam loolu bu ñu ko daan wax dugub c'est laxatif c'est riche en fibres day améliorer sa digestion boo demul ci guddi gi toilette boo xëyee da ngay dem te loolu bokk na ci li nga xam ne si day tax nga nit ki di nekk ci forme macha allah ba pare dafa riche en protéines voilà pour un développement Lamine ma am rek benn xale boo xam ni danaa situer li coach wax mu nekk ci moom muy Caatu Daawda Fall xale la boo xam ni sama kër ak këram matul 300 mètres dafa gëm entraînement ak récupération heure bu génnee ci këram rombale di dem da nga xam ni kii dafa nelaw ba doyal moo tax macha allah gis nga ni muy développé ci wàllu làmb bëri na mbër mu mu tollool à sët ma ni bëri na mbër mu mu tollool ngeen tolloo jëbb mu ëpp la doole ndax bu liggéey jotee day liggéey mais bu heure tëddee jotee 8 heures pile dana ko fekk mu tëj bunt kon loolu dama koy seere loolu dama koy seere ba tax na Papa Ndoye daal bu ay nelawam doyul na continuer nelaw bu baax xam ne Caatu Daawda Fall day mais foofu laa gisee sax Mohamed ci li nga xamante ne moom dañuy dugg ci làmb ji coach ba léegi moom mën na ciy développer parce que moom moo yor mbër yi am na mbër boo xamante ne mu ngi waajal combat digganteem ak Bombardier muy Franc test la ci moom nag la gars yi wax test bu mag a mag la ci moom parce que nee amul musul am poids lourd bu doy ni Bombardier la ma waxoon rek laay wax dama ñëwoon fii sa plateau wax ni Bombardier gàcce ngalaaba mais àdduna yàlla mayewul dara day able Bombardier combat am ak Franc am na loo xam ne bu ko ca dalee nanu dimbali ba taxaw ci digg terrain bi def déclaration ne bàyyi na la am Franc wutul woon Bombardier de adversaire Franc mu ngi woon Caaroy ku ne xam ne ni rëg-rëg ak Franc loolu moo doon làmb ji waaye di fekk rëg-rëg dafa jaar ci Bombardier nekk mbër mu mag mu yaatal dënnam wane ne ma ngi jeexal te iñaanul mu permettre jël rëg-rëg mu daan ko rëg-rëg yaakaar ni loolu yóbbu na ko ci kaw Franc wan ko ni ko bukki wiiri jaari ndaari diggante Franc ak Bombardier combat wu rëg-rëg ak Franc sax ak Bombardier ak rëg-rëg temps bi mu def combat wu Franc ak Bombardier du demee noonu ndax Franc ku ni du mbër rek da nga toog di wax lu la neex li mu bëgg teg ni ci bëtam te bu arbitre soufflé li ñuy ñaan Bombardier daal mu góorgóorlu ba ñu xam ne lii la man Bombardier war na mën a daan Franc ci sama xalaat mais dama ni am nañu Bombardier di bëree nanu dimbali avancé ca digg géew ba ñu ne ko Bombardier loo gis mu dem toog ca plateau ba sant làmb gërëm ko te livré ñu loolu mooy samay wax. da nga jàpp kon yow d'accord test la ci moom buñ ko daanee mu amaat beneen combat sax balaa muy dem retraite mais de toute façon xam naa ne que moom Franc moom bii yoon dinañ gis beneen Franc bu gën a performant Franc bi ngeen doon gis parce que dafa gën a conscient ci li nga xam ne si moom moo des si wàllu carrière am parce que non seulement entraînement yi mu doon entraîné da ko yokk qualité yi parce que entraînement mën ngay entraîné nii rek d'une façon floue di daan mais aujourd'hui xam na ni que am na qualité yoo xam ne si développé na ko entre temps am na yeneen qualité yoo xam ne si war na ko mën a développer fii léegi làmb di ñëw moo tax. Bombardier mais est-ce que Modou Lo gënul organiser que Franc parce que Modou gis nañ ni bu muy bëreeg Balla Gaye 2 bu muy voyager coach yeeg ñëpp a dem boobu ba léegi nag combat mi mu ngi koy préparer fii c'est vrai que contre Ama Baldé bu muy blessé France la woon mais Franc est-ce que amul ay coach France ay coach Belgique ay coach Sénégal te est-ce qu'il y a une synchronisation entre ces différents coachs.
mais effectivement il y a une synchronisation lu mel na Jabon par exemple. c'est un coach qui conseille beaucoup à Modou Lo. mais ñun suñu préparation yëpp dañuy waxtaan. même ci bëri am na xam-xam ci wàllu musculation man dama koy intégrer ci wàllu préparation bi nga xam ne si moom laa doon defar Modou Lo. pareil aussi tamit comme Franc ni ma Jabon di ko nuyu bu baax di ko gën a ñaanal xam-xam bi yàlla gën ko yokk mu nekk ku baax koo xam ne si ku yéwoon si xam-xamam donc mënoon na ni Modou Lo rek lay conseiller mais gëm naa ni que Balla Gaye sax bu ñëwee mu conseiller ko bu dee Balla Gaye dajule ak Modou Lo ak ay mbërëg loolu moo nekk ci moom mais yow doo def waaw non léegi moom concernant nag Franc xam nga repère am mooy Modou Lo donc lépp lu ko manqué woon aujourd'hui da koy jéem a dabu ci bi mu nekkee ak Modou Lo moo tax ma ne la sànq aujourd'hui Franc bi ngeen doon gis ak Franc bi ngeen di gisaat après incha allahu rabbi yàlla mooy maye ndam xam naa ni di ngeen gis beneen Franc ba jox ko titre champion ñu nangul ko ni que champion. mais est-ce que bu toppee Modou Lo ci combat bi du juum parce que Modou Lo dafa échoué ci kanam Bombardier. non Modou Lo c'est pas parce que dafa échoué ci kanamu Bombardier mais Modou Lo aujourd'hui moom xam na ni que jamono ji bu jëlaatoon Bombardier da koy daan bu jëlaatoon Balla Gaye sax da koy daan. xam nga parce que lu leer laa lay wax bu jëlaatoon Balla Gaye sax da koy daan. non xam damay ñëw ci combat wu Bombardier ak Modou Lo. combat wu Bombardier ak Modou Lo. ouais. mais en réalité Modou Lo mooy jàmbaar Modou Lo moo faugé ci combat ak Bombardier. fi mu bëgg egg ba daan fa Bombardier làmb ji daf ko tere loolu. kon jamono bu fekkoon ni amoon na borom bopp yu mel ni yow Modou Lo contre Bombardier daf ko doon jox victoire par point ndax dem na ba suul bëtu Bombardier mais mënuloo egg si force mbër mi mënoo egg ngeen xeex ci kaw nga dellu siwaat mu mbaar la nga dew di ko téq mu sulli la. mais est-ce que xam nga ne que après combat Bombardier sax nga gis ni que Modou Lo ci la yeewu ci làmb. dama est-ce que combat Bombardier Serigne sax daanu ko Serigne bi moo ni que dama jël tànk gauche bi rek mu nekk di daw. li may wax daal alors que mënoon na concentré wu ci li nga xam ne si jotoon na ko am comme atu ci Bombardier dóor ko ba benn bët bi suulu nga xam ne si mooy li nga wax mënoon na ko gagné par point. par point. moo tax ma ne la jamono jii nii du ci côté doole du ci côté dara bu ko jëlaatoon mën na ko daan ci daan bu gaaw a est-ce que combat parce que erreur yooyu nga xam ne si moom defoon na ko moom xam na ni erreur yooyu noonu dina ko mën a moytu ba nga xam ne si bu jëlaatoon Bombardier da koy daan mais xajal na ay rakkam lu mel na Franc mais na la leer ni erreur yooyu nga xam ne si Modou Lo sibiroon na ko dina waxtaan ak booyam ba nga xam ne si bu ñëwee Franc du def les mêmes erreurs ba pare beneen bi Franc ak ay atu yi nga xam ne si am na ko jamono ji incha allahu rabbi bu jàkkaarloog sunu frère Bombardier di ko nuyu bu baax nga xam ne moom ak sëram Ndeye Yacine Dia di ko nuyu bu baax maa ngi moom ñoo bokkoon même promo INSEPS pendant 6 ans donc nga xam ni que Ndeye Yacine Dia bu la daan bu daan def judo daanaka ci góor ñi lañ ko doon yóbbu bu la mbootee ci suuf nga jëm ñoom seen famille bi en général ñoom ñoo maanaam dañoo naturellement noonu la ñu màggaale quoi. maanaam une très bonne masse musculaire. boole ci mu ñu nekk aussi tamit ñu baax di ko gërëm di ko sant bi mu mayee chance Franc di ko wax rek mu ñëw rek ñu daal ko ci jàmm ak salaam. mais coach yow ci man bëgg naa comprendre ci lan nga technique Modou Lo bu amaatoon Bombardier ak Balla Gaye daf leen di daal ci lan la. non coach soo waxul Balla Gaye de. loolu la Balla Gaye non. wax naa la Balla Gaye de ci jamono jii nii. Modou Lo dafa nekkatul yoonam. mais bu leen jëlaatoon. incha allahu rabbi dina leen. loolu moom xam nga la somme de ses erreurs. waaw la somme de ses erreurs. dama lay wax rek. moo tax aujourd'hui mu gën a mature. ba sax moytu leen. est-ce que xam nga coach loo xamul. waaw gars yi dañ naan gaynde rek. mais gaynde dafa am ñaari race. dafa am gaynde sibi ak gaynde gu xonq gi. waaw bi nga xam ni souvent boo ko gisee da nga yaakaar ni fasu xonq nga gis. Modou Lo ak Balla Gaye bu mu doon bëree 20 fois. Modou Lo tagge naa ko nu ne. ci critères yi bëreem ci ngarmeem. ci joxe boppam ci dégloo. xam nga Modou Lo bi muy nekk Rock Énergie. ñu ngi gërëm entraîneur yooyu nag mais Modou Lo mu ngi soogam nekk mbër. ndax à 45 ans ci la.